tey nga woote woon open press yaakaar naa ne gis nga mbooloo mi nga xamante ne nii ñoo fi ñëw ñëpp déplacé wu yaakaar naa ne foo sànni mbattu mu tàgg ba am fi nga xam ne mooy tuus sax amoo ko avant tout dañuy wax nga bàyyi nga nuyoo après nga ñëw affinité bi nga am ak waa Diamaguène Sicap Mbao ak waa Diamaguène. waaw ginnaaw bañ sant yàlla sant Yeesu dama koy jël di nuyu ñëpp di nuyu àdduna waaw di nuyu képp ku bëgg la si daal waaw di nuyu sa diaspora bi waaw Fallou ñëw na waaw yaay Fatou ak maire bëgg àdduna di waa jàmm ni cëru nuyu nga ñëpp toogal si diggante ak Arsène Mbër. day bañee tooy yow fii yëpp a pàccaxoo fii yëpp amul bañ a tooy. Liss yaakaar naa ne réew mi yëpp ñu ngi lay seetaan àdduna ngi lay seetaan Liss réew mi say xarit say fans dañooy am lu leen di métti pourtant ni feneen ak feneen di organiser di àgg ñeneen ak ñeneen di am ay bis muy àgg keneen ak keneen di am ay bis muy àgg mais Liss lan moo tax boo amee bis du mën a àgg mbooloo mi moo lay ëpp doole wala sa lan la daal mooy Liss. waaw ginnaaw loolu damay jaale ak lamb ko waaw di jaale ab di jaale tamit di jaale tout ak lamb lépp di jaale àdduna bi waxoon na suñu père gas wàññeeku di ko jaale ay mbokk di ko ñaan yàlla question bi ñëw ci. waaw question mooy maanaam dellu ci ko ma ne Liss ni nga dayo bi nga toll ak ni nga mel ci réew mi lan moo tax si Liss mënoo organiser lu àgg mbooloo mi moo la dépassé wala lan la leeralal Sénégal parce que lan moo tax nit ñi di bàyyeewu ko fu ne mais Liss mën ta def open press bu àgg am na ñoo xam ne la ni metti bu ñu sañoon même sa géwal bu ñu sañoon gis lu Liss indi bàkk beeg répété beeg yëpp ñu gis ko ñu mën a xam ne Liss mii pare na mais bu ñu gisul open press bu àgg est-ce que du métti ñenn ñi. waaw dëgg la tamit mais maa ngi masawu tamit samay supporters ñëpp ak képp ku teewoon tamit ci open press waaw nii la mënoon demee quoi parce que bu ma seen tamit man damay xamul la waaw ñoom lu ñu bëgg ci man dañ koy wax dama tamit nii la ko yàlla bëggee waaw di delluwaat di sant yàlla quoi li ma tamit lépp rek yàlla la quoi waaw du man du keneen ak keneen waaw yàlla la man tam moo ndam lii si man quoi waaw di ko sant yàlla bu baax a baax Liss mbooloo mi lan la mbooloo mi bari na tubaarkàlla macha allah mais Liss lan la. mooy li ma la wax rek waaw yàlla la rek waaw bu man waaw lii la yàlla lii la ma yàlla na mais quoi def ma ni ma def quoi ñuy sant ak yàlla bu baax a baax wàccaay bi si foo si toll. waaw wàccaay mooy ñu ngi koy waaj kon ni ñu doon waajee rek waaw parce que làmb la kon waaw kon làmb ñu gën a jaar waaw di ñaan yàlla dimanche yàggatu waaw yàlla suturaal ñu am quoi dañ sa yàlla suturaal ñu incha allah dañuy am ndam dimanche pare nga ci lépp pare nañ ci lépp xeex bi bëre door lañ wax bëre door lañ bëre naa ci lépp ñëpp ne Pokola xeexam du bàyyi day bëre ba àgg si suuf nga yaakaar ne jeex na fekk jeexul moom bëreem du jeex. waaw bi nga laam ji maanaam dafa ñëw ba pare dimanche waaw jaratul wax yu bëri quoi lu ñu waroon ñu wax nañ yaa ngi dégg instant dañuy dëgg rek sant ñuy sant ak ñu jàppale tey bisu woote la. waaw mais bu ma ñëwee dimanche dañ xam ne ñëw na waaw musiba bi ñëw na quoi man musiba bi ni muy ñëwee arène nationale man laa bëgg a xam musiba ànte bi. nu muy ñëwee mooy beneen ñëw rek waaw beneen façon ñëw bàyyi rek ah Liss daal. boobu mooy ñëw ay ca foo bi wooteel. waaw ñu may woo maam di woo képp di jàppale Liss Ndiago waaw di sant ak Tigre dëw bu baax kenn du moom. alxuraan kay loolu moo nekk laa ko yee moom seet moom nekk loolu moo nekk laa ko yee entraînement loolu ñu may teg benn sant Thomas tuuti Thomas ak Cheikh Mamoussa ak waaye Apol ba Tigre Diamaguène Sicap Mbao ñoom Mamoussa Fallou ñoom Fallou Gawaar Pokola daa dugg yëpp fi nga xamante ne nii mooy Diamaguène xalaa moo tàggoo wuyul kële. Liss Pokola daa dugg fi nga xamante ne nii mooy Diamaguène daal fi nga xamante ne ñëpp dañ ni bokk nañ tax bëre biir Diamaguène ak Lansar
muy bul laal nga war a jël revanche boo xamante ne nii commune Diamaguène Sicap Mbao dañ ko soxla nan nga war a ñëwee ak loolu est-ce que yaa ngi koy bàyyi xel ak ñu boot sa ginnaaw dugg na Diamaguène man Pikine laa mujjee dugg ma nit waaw te Pikine moom mais adversaire yi fa daan bokkul ki nga daan naaru sokaas mi fa daan ak ñu ki daan bokkul déggoo mu la naar salaat man maa ko def lu ko kenn mu sore si lamb yaa ngi dégg voilà lamb la Diamaguène la duggoon waaw li may wax ay morom laa ko wax naar salaat ba mu waxee loolu laa ko wax nee naa ne boo leen joxoon si man damay laal keneen voilà maanaam dimanche dinaa xawoon maanaam la moo tax wax jooju quoi nee na moom da nga koy ñeme rek waaye ñeme woo coolee bari nii da nga koy ñeme ñëw yaa ñeme woo ba jour bi quoi jour bi nga xam ne ñeme naa ko la ñeme ak bi ngeen seen diggante yéen ñaar ñoo ma mag bëri na yow samay mag bëri na yow seen morom yaa ngi dégg voilà maanaam bii du booy yooyu quoi maanaam bii du booy yooyu maanaam booy bii du booy yooyu booy yooyu booy bi du booy yooyu adversaire yi mu doon bëreel ak wala am na différence nga bëre bombardier ki nga doon bëreel adversaire yi nga doon bëreel ak moom am na différence moom maanaam lamb suñu ko ndaw nit maanaam nit kenn ko xeeb si dara quoi yaa ngi dégg voilà mais buñ bëree ba pare di ngeen ne ndax dañ gis du morom nii moom nee na ku yu mu encaissé yëpp seen loxo dafa diis yow sama loxo dafa oyof te nee na moom dina encaissé ko te bu la dóoree doo encaissé ko yàlla baax na ma yegg mais at bi si biir génn seen diggante yéen ñaar ñoom nga samp man jaaga def si lu ma diggante daan def dox ci kaw lii voilà maay dóor maay bëre maay daan utilisé ñëpp dañoo am mbetteel gàkku doo da si am ko bett ak gàkku doo ko xam-xam li mu mel ak ñu conseil bul laal ko waxi nopp c'est pas waxi nopp daam sugeer waxi nopp ñooñu ñëpp lañ ko dirigé bañ ko dirigé dañ see jëlee lu la neexul mais nga di toog fii tey ngeen da ngay dirigé Pokola mais yaa ngi tudd ba léegi yaa ngi tudd ay mbër ba tey mais tudd yaa ngi tudd ay mbër boobu léegi mais dirigé bu ngay dirigé Pokola maanaam bii lis mooy ñëw musiba bi waaw di sant suñu papa Pape Gueye bu baax ana Pape Gueye nit ku baax maa ngi koy sant bu baax di woo si làmb ji di woo Mouhamed Bassir bu baax di woo Sewa Ndiaye bu baax Sewa Ndiaye maa ngi woo si combat bu baax a baax di woo Dame Dieng di woo Seyer waaw di woo képp kuy jàppale di woo Sida di woo Sida di woo maanaam jamono Fama di woo ak Samb bu baax waaw di la wax nga ñëw nga fekk ko si gaso wax ngeen ko si gaso waaw di la waat si làmb ji tamit di waat képp kuy jàppale si daal di woo samay supporter ba dina wax ne 10 heures laa ko waxee ñëpp lis dañoo gis am na loo xam ne day yàq làmb te bëgg nañu nga doon xale boo xam ci nii tey nga bokk ci làmb nga bokk xale boo xam ne nga bokk ci làmb mais tey lan ngay wax xale yi nga xam ne ci tey ñoom nit ñi dem seen yoon lekku ci làmb ñi nga xam ne ñooy jël alal tey lan ngay wax lancer appel boo xam ci nii pour ñi nga xam ne ñooy nekk dem stade jël alalu jàmbur yi te du ay mbër te du ay mbër te du ay supporter ñi nga xam ne ñoom ñooy def seen ful di yem jël alalu jàmbur loolu lan nga ciy lancer. waaw yow wax na ñun làmb mooy suñu métier quoi waaw ñun amuñu lu dul làmb waaw même liis mii di wax ak yow liis amul benn métier bu dul làmb yaa ngi dégg waaw te ku bëgg liis rek nga koy jàppale si làmb quoi man tam ku bëgg a jàppale liis si làmb rek di nga toog beneen doxaan mbirul boobu quoi waaw te moom samay supporter ngeen xamee wala waaw di lancer appel rek ñu koy def quoi waaw ñu dooloo seen xel tamit xam ni maanaam waaw no leen seen mbër gi jël quoi voilà di santaat ñëpp di bëggee ñëpp waaw di sant suñu maam suñu papa suñu siiri alxuraan borom jàmm lis ñu bëgg a ñëw tamit si timing bi parce que gis nañ ni mbër yu am mbooloo yëpp dañuy am retardement jour combat bi ñu ko ñëw ay 15 heures yow est-ce que xalaat nga mbooloo mi ci topp si ginnaaw boo génnee sa gàlle 15 heures est-ce que doo am problème tard ak essoufflement ak lamb bi moo tax ma ne la 10 heures laa convaincre ñëpp waaw 10 heures bu ma ko demee xanaa bu may ram sax balaa 14 heures naa dugg esat voilà 10 heures laa convaincre ñëpp waaw di sandaat Seba Ndiaye bu baax a baax Seba Ndiaye waa la woo si lamb ak Oumar Albasir borom magasin ak Pape Gueye bu baax ak Lamine Rakou Take ak Mafia déranger bi waaw ñoo moom lamb ji waaw di bëggee ñëpp
waaw di bëggee Njawar borom PF12 bi ak waa Jeel bi ñoom ñu ne si prison yi ana Wës Faye miy jiite convent bi. waaw mu ngi fi Wës ak képp kuy tawal machine borom dëru yëpp borom dëru yëpp maa leen woo si lamb yi nii waaw yow nag gis naa seen taxawaay borom seret yëpp bàyyi ma kenn waaw di woo pël yëpp seen maamul waaw mafia tàng bël yan mbokki Pokola yi pël. di sant sa mbokk njaago yi ma duuma njaxu tuub waaw ma leen ba yëtt di tuub yëpp doomu njaago rek maa leen woo si lamb yi di santaat ci doom bu baax di santaat restaurant bu baax di sant am di caam waaw di ko ñaanal la tamit waaw xale bi mu doon xale boo xam ne mbokk yi xale bi mu doon xale boo xamante ni ñëpp xam nañ ko ci jàmm gën ñëpp xam nañ ko ci liggéeyam mu nekk xale boo xamante ni cat bu rayul sembal. sama open press ti set bu ma mos a sol moom moo wax combat bi nii maanaam dafa bokk si ñu taxoon ma jël ko moom am waaw dafa doon gëmloo benn affaire naa ma génnal demal Gàmbi barki alxuraan sax boo demee koy jege. di waajal lamb bu baax waaw tey ñoo yàlla lu muy def waaw yàlla def fekkee moom laa koy di ko ñaanal bu baax moom ngay bëreel combat. moom laa koy bëre di wax ni waa jàmm gën ak képp kuy bëggee Liss Ndiago pour waaw su ma dara soog waat yu bëri quoi mais li ma leen waxoon rek laa leen wax lan la. billaay teel leen ñëw lekk ba suuf naan la maanaam ñu dem esal ma jàpp ko duma ko xool ko. nee na lan teel a waaw samay supporter laay waxal fu waay nekk teel leen ñëw 10 heures billaay ma duma ko jàpp daan kon war naan def jërëjëf. di woo képp